fas yéene seetal seex mu ne ndax danga am ñaari soxna benn la am mu ne di nga am ñaareel seede yàlla ki ko seede ci biti la ko seede dangay am kër boo amee kër looy weexal taalibi sëñ Fallou bu mag bi ay kër laa soxla ay kër barki sëñ Fallou waaye oto bu bees day taxaw si sa tànk oto yu bees na ñëw kër yu bees soxna yi nag yaa ko wax moom soxna yoon nekk mu ne doom bu jigéen sa soxna da ko yor waaw bu ndaw waaw am nga benn waaye dafa am beneen booy am boo xamee ne même bu dul sëñ Fallou turu kilifa lay doon est-ce que waaw masha Allah xam nga kan la xam nga ko kan xam nga kan la xam naa kan la nañ ko bàyyi mu tëdd sëñ Fallou barke Rasulullah tubaarkàlla borom wërsëg la ñi ko bëggoon bare na dangaa xëccoo ba jot ci nangul dëgg gi ah cam barke sëñ Fallou maa mën a seet barke Rasulullah da nga am itam doom ju góor ju am turu kilifa ba tey ma dikk ci yow anamu mi ngi fa nu mu day ñaari semaine lay door a am ci àddina mu indaale xéewalam mu nekk doom joo xamee ni da nga ko doon séntu lu yàgg te bëggoon koo am bala du dëgg mu ne itam daamar ju taxaw oto mu ne bu dee amagoo ko am na koo koy waxanteel te yaa ngi koy lijjanti boobu ci mbébét la meer na réussir man ngay waxal de seetkat bu mag baa ngi nii barke sëñ Fall bu jaaree Tektal TV ci Cheikh Talif waaw ma defal la bonus mu teel a sotti waaye ba mu ko yëgee ba ma ñëw fii si moom ah ginnaaw yàlla jour boobu benn fan lañ ci teg xale bi feeñee ba Kaffrine dafa yor fu ñàng ay xamboy foofu dama kaa ragal danga ko ragal bu baax illah ñu defee lu ñuy def ba pare moom taa diggéen ba mu defee lu muy def ba liggéey ba pare balaa une semaine lañ si teg sëy boobu daal di tas sëy boobu tas jeex tàkk sama benn doomu belle-sœur moo réeroon léegi nag dañoo yendoo seet suba ba guddi gisuñu ko léegi ci laa ñëw ci déggin expliqué ko ba ma ñëwee mu jox ma ay tegtal ba ma defee tegtal yi ba ma waxee da ngay jël yërëm benn bi nga xooj ko benn bi nga tay ko nga lakk ko avant ñu koy tay bay lakk bi ma koy lakk ci lañu seen xale bi di yegsi lu ma wax ci pitaawam bi ma teg ci sama bët musuma wax loo xam ne nii teguma ci sama bët ñi réer côté réer moom xam naa moom kenn dootul réer ci réew mi communiqué moom dañ koy bàyyi ci rajo yeeg télé ak kun sàcc bagage sama yëpp yooyu dañ koy lijjanti ma ne ko lu ma la wax doomu aadama du ko teggi nee naa la nit daf may mag waaye du ma dàq sama liggéey seetkat bu mag barki sëñ Fall ba mu ko defee dafa ma woo fajar ni gis na luy tàkk génn ci moom naan ko bàyyi naa la barki sëriñ Fallu ñu toog it amul weer ñu takk ko tey mu nga ne di sëy ba am ci doom bu jigéen kon li may liggéey ñeme naa ko ak moom it képp koo xamee ni yaa ngi ci jafe-jafe ak ku ñu laal ak ku ñu jàpp ak ku ñu liggéey suñu borom même nitu guddi bu la laalee nii waaw ni daal nga koy def waaw ci kattanu yàlla dégg naa da ngay dëddale waaw loolu de am na fi it mas nga seetal nit pare mun a gisoo su ma seetal doomu aadama barki Sëriñ Fallu mu ni ma gisoo ma waaw kenn seetkat yi moom kenn mënu ma dégg naa da nga yor sangat yu doy waar cangat maa ngi sant suñu borom de cangat ubbeeku ak kaaraange léegi ñaar ñuy sëy nag doom tëleen ak koo xam da doon am doom ba mu yàgg mu taxaw bëgg a mënatul am doom doom dafa am doom mu taxaw ñu indi ko fi mu jógee ba Kër Massar sant yàlla itam ba ma jàppanteeg moom am na doom ju góor barki démb la doon génte noot ak nopp ñu ngi ci rek koo xamee ni bëgg nga sa jëkkër noblaat am na looy raxasoo am na looy sóoroo am na looy def sa kanam lépp a ngi fi boobu sa jëkkër bëgg la daal bu dee dafa am rek mu ni ñàpp si yow mu yem ci yow waaw gis kon mooy ko bañ wujj mais ëllëgu Sénégal jàmm rek nga gisoon coow li des na coow li des njaw des na xam waaw mais loogi Sonko dina doon candidat wala du doon candidat léegi 5e président koo gis waaye leeroon na ma moom ni suñu président day teggi tànkam du bokk ci 3e mandat te ki may wax nag dee sax su ma nee diw day dee bu ma toogee dañ may woo ni ma diw dee jigéen bu bañ wujj mën a nekk jigéen bu bañ wujj da ngay taxaw ci da nga koy xittalal jëkkëram mu topp ko nga def ci ay bagage yoo xamee ni waaw loolu kay mooy di nga ko def rek kay benn lool waaw ku bañ wujj daal mu ñëw fi nga assuré ko tubaarkàlla seede yàlla kii ka tisooli seede yàlla waaye ku bëgg xaalis na ngay sarxe biscuit ku bëgg xaalis na ngay sarxe waaw ak mbirum sëy ak mbirum ku sa sëy am problème ak mbirum ku bëgg sa waay topp la ak mbirum ku bëgg sëy ak mbirum ku feebar ak mbirum ku réer ak yeneen ak yi ci biir ak tot liggéey